Baldé gale Ama Baldé ñoo ngi Pikine sama fief ñoo ngi Pikine sama fief tey man maa aye deuxième camion bi moo nekk ni présence Mouhamed waa ñu ngeek As Malick Konté waa Pikine yëpp teew nañ As looy wax waa Pikine non une grande mobilisation rek créer toutes les conditions à ce que midi wala 5 heures 5 heures la 5 heures. waaw élection incha allah macha allah kooku mooy As Malick Konté di responsable. Anta Diagne. mi ngi noonu Sonko rek. Sonko rek. mi ngi noonu. mais Anta tey responsable Pikine yëpp dañoo génn. mi ngi noonu ñëpp génn nañu. waaw. macha allah. voilà responsable Pikine yëpp génn nañ Pape Demba le grand Pape Demba le grand Pape mais Pape waa Pikine ni ñu génnee tey. non li musul am. li mbaa jàmm la. li musul am ci sax politique Sénégal. Pikine ni ñu génnee tey loolu musul am kenn fay leen kenn jox leen 100 francs. sama gars yi. coordonnateur noo gisee tey waa Pikine. waaw sant yàlla donc je pense que tey liggéey bi. dëgg yàlla mobilisation bi gis nañ ko. lu gis nag jeexagul waaye ci li ñu gisagum dal na xel. macha allah. ñu daal Pikine. wala le retour de Guy Marius Sagna mooy dellu si waat nii. ñoo ngi nii Pikine. Guy Marius Sagna wàcc na macha allah lu ak presse bi Pikine tey foo fànni mbaa mu teg. Père Djibi et madame le premier ministre sous la présence de son garde-corps avec Père Djibi la sortie de madame le ministre sortie de premier ministre Mimi Touré. Les deux champions de président Ousmane Sonko, Momo et Limo. C'est la présence de Petit, la force sécurité. Damday. Batman, père, l'homme. Avec l'auto du président. tey dañu renforcer sécurité bi. tey dañu renforcer sécurité bi. avec Bakary sous la présence de Bakary. Koli. ayca sécurité baa ngi nii tey dañ ko yokku acier Diallo focus